mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important. xibaar yi da nga koy tàmbalee lii nga xam ne mooy équipe nationale bu Maroc ci wàllum beach soccer ñooy gagné la nga xam ne mooy COSAFA beach soccer foofee ci Afrique du Sud. Sénégal moo ko gàddoon voilà bi passé waaye kat ndaw Ngalla Sylla yooyee kat ñooy gàdde raaya boobee voilà face à Mozambique ginnaaw gi kat bañ defee ñeenti bal ci ñeent ca temps réglementaire ñu dem ca teg dóor ya kat Ngalla Sylla ak i ndawam gañe ñeenti bal ci ñett kon jàpp ne Ngalla Sylla kat gàddu na raayam bu njëkk kat ginnaaw gi ba mu quitté fii ci réew mi autorité ci royaume sérifien bi vraiment nag buñ mayul kat ca Coupe d'Afrique yi nga xam ne ñu ngi koy jublu ki boobee des na leen xaarandi. Brésil mooy mujjee daan Angleterre foofee ca Wembley ek nag kii nga xam ne mooy indi après 9 minutes kat de son entrée mooy lakk caaxi sur une attaque bien menée par Vinicius voilà mu buté sur le portier des Toffees d'Everton waaye indi moo koy reprendre voilà mu dugal bi boobee seulement à l'âge de 17 ans kon ñi ngi fësal moom mooy la 4e plus jeune buteur de l'histoire de la Seleção. ci jogante boobee li ngeen ci mën a jàpp mooy kii ngeen mooy Kyle Walker kat défenseur bu Man City boobee et capitaine des Three Lions jàpp leen moom dafa amee gaañu ca premier mi-temps ba kon voilà à 16 jours voilà donc moo des seen joon bi ñu war a amal contre Real de Madrid ci quart de finale bu Ligue des Champions bi kon Man City kat ñi ngi am njàqare ci seen latéral boobee. Argentine ginnaaw gi ba mu daanee Salvador voilà ñetti bal ci dara kon Argentine kat ñi ngi fësal ci 17 matchs yi mujjee jowante kat am nañ 14 victoires 3 matchs nuls kon kat ñi ngi enchaîné la nga xam ne mooy ay clean sheet mooy que kenn du lakk seen ay caax et que kii nga xam ne mooy Max Allegri âgé de 36 ans jàppaleen moom jël na la nga xam ne mooy retraité international ginnaaw gi seen joonte kat bu ñu doon amal contre benn waaye dañuy mujj tembo nag ñaari bal ci ñaar. et que ñi ngi fësal kookee di Gradel nag voilà def nag 14 ans de carrière voilà avec les Ivoiriens et que nag 14 ans yooyee kat am na ci ñaari Coupe d'Afrique. les champions d'Afrique dinañ amalaan match xaritoo jàpp leen contre Uruguay et que Sénégal ak Bénin dinañ laale ce 26 mars ma rappel leen heure bi à partir de 19h30 GMT. ñu àddu ci li nga xam mooy Europe bi nga xam ne voilà nag au mois de juin la war a tàmbali Allemagne war ko dalloo kon ña nga xam ne ñoo ëpp nag liñ gàdd raaya boobee ñu ngi koy fësal bu ñu soxandikoo ci 90 minutes Allemagne Espagne ñoo nekk ci kaw ku ci nekk am nga ñetti raaya Italie ak France voilà nag ku ci nekk gàddu nga ko ñaari yoon. ñu àddu ci portier italien bi nga xam ne moom mooy Meret bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano clubam boobee di Napoli dañoo jël ndogal activé la nga xam ne mooy clause de prolongation jàppale nag dafay dem ba juin 2025 président bu Barça benn mooy Joan Laporta mi ngi indi wala boog ay révélation mu ne seen jour benn mooy Lamine Yamal mu ne club yu bëri nag ñu ngi koy bàyyi gët ay ka am na club bu ñëwoon teg ci table bi 200 millions d'euros rien que pour jënd seen jour boobee waaye ñoom ñoo leen gàntal jàpp leen doon nañ fësal ci kayitu xibaar yi ne kat Paris Saint-Germain kat jege woon nañ loolu waa Barça waaye kat ca ginnaaw gi kat waa Barça dañ leen gàntal ndax dañuy compter kat kii ndaw boobee pour l'avenir du club Blaugrana président Barcelona boobee yemul foofee mu ne Ansu Fati nag kii li nga xam ne moom lañ déggoon ak waa Brighton bu mois de juin ñëwee kat wala boog mercato d'été kat dina delluwaat foofee ca Barça mooy kat dañ leen ko abal waaye amul benn clause bi nga fixé nañ ko ci waaye ka nga xam ne mooy coach bu Brighton comme niñ ko fësalee moom mel mooy des heures bi yéenam nag mooy Barça kat voilà ñu abale waa leen ko beneen saison voilà nag bu ko defee kat mu desandi fa di fa doxal. ñu desandi ci club catalan boobee di Barça ñi ngi fësal kat waa Barça dañoo proposé Clément Lenglet waa Everton voilà nag ci benn cadre wala bokk ci benn weccoo benn bëgg nañ ko nag ak waa Everton bu ko defee kat ñu mën leen jébbal Amadou Onana Sport moo fësal xibaar boobee. Fiorentina nee nañ kat dinañ wala boog duñu déclencher clause libératoire bu 20 millions d'euros bu brésilien bi am nay jafe-jafe mooy Arthur Melo bi am ne woon na ci Liverpool kon contrat boobee bu jeexee dafay delluwaat clubam boobee di Juventus Turin Kevin De Bruyne ñi ngi fësal ci kayitu xibaar lu ci mel ni équipe moom mooy joueur bi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy fay nag en Premier League ndax ci mois bi dinañ ko fay 2,2 millions d'euros West Ham nag nee nañ moom moo gën a jekkandi ci taxaw pour signer l'Ivoirien bi mooy Wilfried Zaha
et que jàppaleen Arsenal nag liñ bëgg mooy ñu prolonger l'italien bi nga xam ne moom mooy Jorginho et que Sky Germany Bild Roberto De Zerbi benn candidat la bi nga xam ne voilà waa Bayern teg nañ ko ca kaw nag bu ko defee mu ñëw uutu ka nga xam ne mooy Thomas Tuchel. Brady Barcola jour bu Paris Saint-Germain boobee voilà dafa amee gaañu ci franc espoir yi comme ni ko fësale ci show janvier bi et que nag mu soxandikoo ci équipe kat moom mi nga xam ne voilà nag am nañ yaakaar lool ci moom buñ moyul kat dana raté la nga xam ne mooy seen quart de finale bu Ligue des Champions waaye dinañ amalaat yeneen examen médicaux supplémentaires. et que nag Al Hilal fay nañ 100 millions d'euros waa Barça bu ko defee ñu jaay leen Rafinha Sport moo fësal xibaar boobee et que sélectionneur bi nga xam ne mooy Aliou Cissé ñu àddu ci moom ci tànneef bi def na ko ci Abdoulaye Seck mu ne benn défenseur la bi nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax balaa boog buñ delloo ci ginnaaw fukki at wala ba fukki at ak juróom ba mu daan doxal club bu ci mel ni Casa Sport. kon moom mu ngi koy ndokkale di ko féliciter bu baax ci grosse performance bi nga xam ne wane na ko nag face au Gabonais li nga xam ne nag moo tax mu jébbal ka la nga xam ne nag mooy capitana ba nag voilà nag mën naa ne saa su joué entre moom ak ka nga xam ne mooy Ismaïla Sarr waaye nag moom moo def tànneefam boobee ndax kat ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Seck voilà nag Ismaïla Sarr jàppee na ko comme son grand frère waaye ñu bëri liñ seetlu mooy que Sadio Mané ba mu duggee kat Abdoulaye Seck continuer di tàgg capitaine boobee mën naa ne malentendu am na foofee ndax voilà nag mën naa ne ñu ngi woon ci joonte bi peut-être voilà bàyyi ci xel waaye kat football li nga xam ne moom lañ seetlu ki nga xam ne moom mooy capitaine wala boog mu nekk ci lignée des capitaines ndax dafay am premier capitaine vice capitaine nga xam nañ bu baax Sadio Mané mooy vice capitaine voilà nag mënoon na ko jébbal waaye comme ni nga wax mooy que voilà nag il était concentré ci match bi voilà ba taxul lesewul benn fay au Gabonais. beneen défenseur bi nga xam ne Aliou Cissé nag voilà nag kontaan na lool ci moom mooy Seydou Sano mu ne nag voilà dafa bëggoon lool nag mu gis ko mu doxal ba tax na kat voilà gis na ko ci wàllum duel ak ci wàllum relance yi kon mën naa ne kat am na mbégte ci moom Habib Diallo mu nekkat benn ndaw la bi nga xam ne am na qualité yu mucc ayib. et que yemul foofee du samay kàddu Aliou Cissé mooy wax mu nekkat ki nga xam ne mooy Habib Diarra am na li nga xam ne voilà ci kanam nag war na ko wane bu baax a baax mu def ses preuves. et que sans doute voilà ci 11 de départ yi nga xam ne ñu koy séntu dans les prochains mois lu ci mën ni qualification mondiale 2026 mën nañ ko séntu bu baax a baax mu doxal ci ñooñee. yemul foofee ci ay kàddoom mu yëkkati kat jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne démb mën naa ne média yi bëri doon nañu wax ci performance bi nga xam ne wane na ko kon mu ne nag moom dugal na bii bu rëy du samay kàddu Aliou Cissé samay wax. kon lim mën mooy mu félicité ko ndax mel nag gàtt solo bi nga xam ne voilà am na qualité yu mag a mag et que nag dina ci kontaan loolu mu gis ko kat mu def match bu baax a baax ak prestation bi nga xam ne voilà nag mën naa ne zéro faute et ki nga xam ne mooy Mario Lemina au micro de Wiwe Sport mu ne nag après jonte boobee la xam ne kii nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye nag Barça lay doxal kon loolee voilà du ko jaaxal benn yoon mu amal performance bu nu mel. dugal na bii bu rëy voilà nag benn jour bu xarañ la ci li muy amal. kon mu ngi koy félicité et que mi ngi félicité waa Sénégal seen ndam bi nga xam ne am na ko et que nag moom mi ngi espérer kat voilà pays boobee di Gabon bi ñu ngi en reconstruction kat di tabaxa seen équipe voilà nag dinañ yegg kat ci level bi nga xam ne wala boog niveau bi nga xam ne Sénégal teg na fa tànkam. ñu desandi ci Mikayil Ngor Faye moom mais foot mercato moo fësal xibaar bi club yu mag a mag en Europe nag ñu ngi koy bàyyi xel lu ci mel ne Bayern de Munich. jàpp leen nag clubam boobee di Barça dañ ko jàpp nag wala boog am nañ yaakaar ci moom ba tax na noppi ñu ko jaay ndax lancement rappel que encore une fois fay nañ 9 millions d'euros club bu Laporta boobee gàntal leen. et que du lance dong lu ci mel ni Girona Alves ñoom ñëpp kat bëgg nañ ka nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye de même que Borussia Dortmund. kon une affaire à suivre voilà nag pour le prochain mercato ginnaaw gi Abdou Lahad Diallo moom mu amee gaañu. kii nga xam ne kat mooy Pape Alassane Gueye moom même dafa amee gaañu aussi ci molo bi à l'entraînement lañ ko fësal moo raté suñu match bi war a amal contre Gabon bu ñu amaloon contre Gabon kon l'international sénégalais boobee voilà nag forfait lañ fësal ci yéeru xibaar du mën a bokk suñu match bi war a amal mardi foofee ci Amiens contre les Béninois. et que ñu jeexale ka xibaar bi beneen gaañu bi am enregistré nañ ko ci tanière bi kii nga xam ne mooy Ismaïla Sarr bi am suñ coon bu ñoo amal contre Gabon bu génne à la 74e minute ñi ngi fësal ne kat moom mi nga xam ne kat
mooy joueur wala ba passionné bu général su foot boobee joueur bu Marseille dafa amee la nga xam ne kat mooy blessure ci ischio jambier bi kon voilà dina toog au moins 3 semaines kat laata mu ñëwaat ci joonte vraiment un coup dur comme niñ ko fasilee buñ ndax bu ñu xamee enjeu yi nga xam ne voilà nag mi ngi ci kanamam lu ci mën la nga xam ne kat mooy seen joonte bi ñu war a amal ci li nga xam ne mooy Ligue 1 française bi et que ci mois bu d'avril bii la ñu war cee amal ay choc contre Paris Saint-Germain ak club bu ci mën Lille. de même que quart de finale bu Europa League bi face au club portugais bi ngeen mooy Benfica jàppaleen kon voilà nag un coup dur pour les Marseille moom mi ngi woon ci lancé bu mucc ayib naam di dugal waaye aussi di joxe ñuy dugal voilà nag di créer ay occasion kon loolee voilà nag bu ñu soxandikoo ci 13 football voilà loolee kat mën a doon un coup d'arrêt ci élan bi nga xam ne mi ngi ci woon waaye nag ñu souhaite ko prompt rétablissement gaa ñu yemale foofa xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.